a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk internet Bass Thiam bu Louga seen YouTube page Facebook ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen ziare tey nag ñu ngi leen nuyu ci pàkk bu tedd bii di Maodo Mouride ñu tudd ko Daaru Salaam bokk ci daara Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ñu koy wax Touba Daaru Salaam tey fi leen ñu xëyee tey samedi tombé ak 23 octobre dégg ngeen ko fan yëpp annonce yi nga xam ne moom lañ ko doon wax tey ji nag la tool ya ñu war a ñëw ngir góob dugub ji bàyyi ko ci daara ji dongo yi dund ko suñu jëwriñ Serigne Ibrahima Dramé mi nga xam ne moo nekk la Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou ci région de Louga waaye tund njàmbur yëpp heure bu jigee day am ay jëruñ yoo xam ne dañuy ànd ak moom mën naa tudd Ngumba Ngéwul Serigne Gora Dieng waaye mën naa tudd Fóotu Serigne Moussa Cissé waaye mën naa tudd Jokko ci Ahmadou Makhtar Ba Yabatul Diop Serigne Bara Diop ba Ndalla Serigne Modou Mboub xam ne dafaa jóge indi mbooloo Palmeew Serigne Saliou Mbaye jóge fa indi mbooloo nga xam ne tund njàmbur yëpp mën naa Kanib Samb Daaru Gay Jëlew Silla Cheikh Mbacke Silla ñoom ñëpp dañoo jug rek ngir ànd ak Serigne Ibrahima Dramé ngir ñëw ci toolu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ngir góob dugub ja sëriñ bi noongu deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaan ci Mustapha mi nekk marwataak safa ak aqi am dil Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñu am ak aqi Seexi Bamba sarax nu naatal xarnu bi mboolem murid yëpp a ngi tuub di rëcc bàkkaar yi ne juub balu nu bay bay du nu góob sarax nu naatal xarnu bi Mbàkke dangay baraami boot tasan njabaat tawat gilaat ñu def maak antal pareet may lapp tooga xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo na tawatal te bu nu woo caw lammi ñey woo xarnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tàngam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan murid yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy soonu fabu leenu ne wooy ku nu yafal ba ndebe kooy mu dellu naatal xarnu bi ji sunu yaay te nu anguraam ku ñàkk yaay dey namp maam buural te boot nu ngala daam roggu ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yëpp boot ñoomin ñu boot seenu njoboot ku munta boot nga jox ko mboo ndax yàlla naatal xarnu bi tafam murid yi suturaal mottili jàkka ji ñu naal foo tolli dolli seen alal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaay Mustafa bam tolle marwataak saba ndax yàlla naatal xarnu bi mboolel murid yëpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiiba xiif luñ togg bargi ne ka fuuf Seex Bamba neel gën ñi mi ndeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi giyaatul xarnu bi tax na ñi daan joxe ngi laaj ñi jàpp seen sas di xaaj kenn deetu leen fenn ba waaj sëriñ bi giyaatul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tóot ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi giyaatul xarnu bi sedeem gi tax na ñëpp jooy nawe di sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi giyaatul xarnu bi xam nan ne yaanu daan tawal daanu bayal daanu rojal fesal nga sàqi xarnu bi si yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leer reggal nga mboolem xarnu bi si yërmandeenu daa sanal jigéen ñu yaanu daa amal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi giyaatul xarnu bi ñii seeni sak-sak yi kuna ñii seeni gam rekk kuna
ñii seeni gaay daggi guna ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax muy tane daaw muy gën a fa dellu gannaaw bara bi ay seex dinaaw ay mbàkke geesul xarnu bi wuyinu na wuy noo ko torox yalwaan amoo kula sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay ndanjaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yi ndaw yi di jirim meññeen ma say mbir maalam lii rekk dal waa xarnu bi allah waa akbaru shamaan jamana moo mën a sabaan xéewali daf daa wala ngaan ci dabi mboolem xarnu bi libeeg sikeeg safaraan landaad yoo muy wala ngaan nuy xelli koppi di naan wate yi korne xarnu bi astaxfirullah al azim tuum nan landaade bi koom te muy lu neexoon borom ngir bile wuute xarnu bi xeewal gi daf daa wal wali bawoon ci nun di kelkele moo tax ma jóg ji pelpeli sëriñ bi geetul xarnu bi xeewal gi daf daa wala ngaan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xuurak tund ak sayaan sam ndoxam àndal xarnu bi wàcce nga yow nag lu ama sa wax def nga ko jox ko mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaaw gi weddatut mag ñi nga yaar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbali wan ci xarnu bi njëmbali mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi wan tey ñi def ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkka bon ci waaju baax day taskaram xolam bi jaax daal ceebu te ngi aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga ci am murit muy taxawaa ne marit wala mu xàcc def terit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi jaay ñii waja seeri baxaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi ñi dee ngi xàcc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw beeni fiif ma tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar nag abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mbooleen leen daa bakkaar ji ka ci xarnu bi yaram nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yaw nanu sarax nu naatal xarnu bi soonu joxoon nag lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yegoone yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi yaram lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbu nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sunu këri baay gaddaa def la sunu baay Tuubaa di kër Bamba di ay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nañu leen ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lañ yoroon yóbbu nga booti xarnu be Tijaani wekki nañu tey xam nañ ne bay du suuru boy yaa man a may lu ko doy ma tee nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenn dul ko ami yëpp sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami jaag daami angaara ke jóg mi an ma am deen mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi kuma sa am yaari wata soxla weren ñaari mata temun te am jagu mata sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngeegi ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lan yen yoroon dabi korong ñu dooni buur dabi koyong sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañu yal nañ yee ci xarnu bi naar yaa ngel waana kaxaar tubaab yi sax perte nañ ñi leen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañ yal nañ yees ci xarnu bi ña tukki wan far nañu lang fa njul dee seen falang adduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar cheikh buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn talatul loo joxe naar waaye mbàkke geesul xarnu bee waaye mbàkke yuuxu nan ba dee wal noo soo yeexeenu dee mel ne kuy ramukku dee yaay til waa xarnu bi yow yaay donay muhammadu tiyaar nga sharab amidu tiyaar nga booti ahmado man nga defar waa xarnu bi man nga defar bi teeki biir defar nga baadooloo keboor yaa dindi asal baag di beer jàkk muriti xarnu bi man nga kanam
man sa gannaaw loo sant yàlla amu na waaw loo wax fa diiwaan ñu na waaw wax leen ñu naatal xarnu bi chambir apaate na ak dërëm na xarnu bi paam ngaram te am dërëm cooku gam nga may njëriñ waa xarnu bi ma leebu gaay la xamul waaju xamu des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far wañu ko tagg daam ngir mu oonu may li jombi ma am booleeg muy daw dira am ak cantaxar waa xarnu bi Bamba mu ne islam misaal yaa géegi wër waa Sénégal defu la jàlle genn gaal say du sa tool xarnu bi Cheikh Bamba yaa di Bambulaan ku soobu dootu ñaane naan ku mane dey di mbaane teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaali derem bekkoor bi dootu dem këram kono corom kaasum ngërëm du xii dumar ci xarnu bi géeju ikam gim daa datam bane ko secc moo ñoñom monsieur bu ko anandal ko xam tokkan bi doy na xarnu bi luum loona fooreewe yoon raam loona kàngem bi won daanu ne bari bi neewoon amul niroo ji xarnu bi sharop andaari xam-xamam mu seesu caanatal wujëm ayam go suul na ñu wujëm amul ci xarnu bi fekkoon nga dabi ne xareet mu soppi leen nag watay sareet du leen gëneel bañ na sareet wàccee na moog waa xarnu bi talib na maali beesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttaleeg ci xarnu bi day du su donga yi detem du si jalaaño cib danam muy géegiril waandi janam te mustafer ci xarnu bi mbambaa di géej ngu tabbi géej fekk fa géej gene ko ngiij mu di cere ba ne géej ñi bisi tooyal xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bi jàll baax baax. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Basiru ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare waa daar ji yëpp rek di ñaan sëñ Saliou mu yàgg fi lool tam na wér di ko ñaan sëñ Mamadou Muntaxa ak njabootu sëñ Tuubaa yëpp rek. waaw maa ngi ji Ngumba Njawul naa jëwriñu Ngumba ak li wër Ngumba maa ngi tudd Góor Jeng. boo nee jëwriñ xam ko mi ngi ñëw ànd nga ak mbooloo. waaw ay ñoo ànd nañu ko am mbooloo moo xam ne si ndigalu si Ibrahima Dramé lañ àndal si ndigal si Cheikh Saliou yooyu Ngumba ànd ak mbooloo ñëw ngi liggéeyal suñu Cheikh tool yi. yooyu Ngumba ànd ak mbooloo yomb na. waaw day ay jamono day yombul woon te sëñ Basi xam nga ci lu bëri ndax liggéey bi ñoo ko tàmbalee ba fi toll ay jamono na météo na ndax jamono yooyu ñun dañoo daan jóge Ngumba di ñëw di ànd ak Ibrahima waaye jamono bi wax dëgg yàlla bu ma camion bi tàmbalee ñëw ba léegi mbooloo ma ñu ngi takk ndànk-ndànk ren bi ñu ñëw indaal nañ mbooloo mu tax ba ne foogu na ko woon waaye lépp ndimbalu suñu Cheikh Saliou la. léegi mbooloo moo la ñëw ngeen cotiser pour jël oto ak bu la excès bi loolu la ñuy dundee ak yooyu noonu daal voilà. ah déedéet duñ cotiser nag ndax oto bi ci ndigal suñu Cheikh Saliou lay ñëw ci région bi Ibrahima Dramé indi ko Ngumba xanaa bu ndee cotiser mooy li donge yi di dundee ba la ñu ñëw foofa waaye fii de bu fi ñëwee lépp rek day delluwaat ci ndigal rek duñ fi sant dara daal lépp ndam la. boo amoon benn ñaax boo xam ne yaa ngi koy ñaax ndaw ñi ak liggéey njëriñu liggéey bi. waaw ndaw ñi li mu leen ñaax mooy ñu gën a liggéeyal suñu Cheikh Saliou rek ndax suñu Cheikh Saliou mooy Serigne Saliou te damay wax ne jullit bu ne amel nga bor suñu Saliou boo ko war a fay kon boo ko fayee suñu Cheikh rek fay nga ko suñu Saliou te suñu Cheikh daan neex liggéeyal ndax an mi nu gisee sob naa boo ko na ko fa Mbàkke de ñun ñëpp am nañ fuñu jokk waaye sag mbaax ak sag woyof ak ñu ñàkkee dëgg ci lenn moo waral heure boobu te gis nit ñi kon loolee foofee mu nekk noonu foofee la suñu tax digal na fa ñëpp ne kon lañu li ñu koy ñaanal mooy mu gudd fan ba mu yàgg noo woo ci liggéey ñu yàgg ko wuusi te du ko def ni mu ko bëggee ndax mbégteem rek mooy suñu bëgg te bu liggéey bi noppee rek mu bëgg ñu bëgg te bu bëggee rek ñu bëgg waaw suñu bés yi ñoo ngi la sant bu baax di la ñaanal sa borom bi yokk say xéewal ndax wax dëgg yàlla liggéey bi fekk nga ci lu bëri xam nga ci lu bëri kon yàlla na saa gën laa yaatalal li nga ci bëgg ci liggéey sëñ Tuubaa nga ngi ànd ko sa njort ci barke sëñ Tuubaa waaw jërë ñuy liggéey kenn lañ nun benn lañ jërë ngeen jëf def ngeen lu rafet luy wéy nag seexale gi sëriñ Tuubaa ko def kon ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw bu dikkee ci tool yi nan am pas-pas bu wér bu sëriñ bi ne jóg leen nu jóg bu nee toog leen nu toog ndax maanaam kuy liggéeyal sëriñ Tuubaa ku ne la nga ci bëgg mooy nga am ndam tey ak ëllëg tey ko ànd ak ñoom da nga ko am liggéey bi rafet na taxawaay bi rafet na pas-pas bi rafet na